أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد ذوي الرضوان والتمكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñi jàkkaaroog ñun di taataan ci émission yi ñi def ñu génnoon ci Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tey ñu bëgg ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wal Qur'anul Karim ñu bëgg ñëw ci Serigne Touba ak al Qur'anul Karim. alxuraan nag foo ko tuddee rek xel yépp dana dem ci sëriñ bi ni mu fonke woon alxuraan ak ni mu ko bëgge woon ak ni mu ko màggale woon nga xam ne waxtu tàngoor yi bu masaana ñëw sëriñ bi day jël ay yére lem ko jël alxuraan gi jël laj koloñ bi sotti ci ba mu tooy xip di ko ëpp di ko tagg moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. alquran nag dañuy faral di misaal ne dafa mel ne aw fas wu rëccoon fas wa nag bi mu rëccee ñëw ba fekk ay waxambaane yoo xam ne ñi ngi fo ñu jël fas wa yeewu ko ba mu dëgër mayuñu ko ndox mayuñu ko ngooñ loolu mooy lan mooy sëriñ bi fekkoon na fi ay doomi soxna yoo xam ne ñi ngi doon téere boobu mi alquranul karim waaye gëdd ba ca war a nekk dëgg ak màggal ga nga xam ne ñu ci bëri dañ daan def ay laawaan ci alquranul karim googu di ko boole am tëgg ak yi demee noonu waaye fas woowu bañ ko yeewu ba mu dëgër ka ñëw nag jël fas wa jox ko ndox ak jox ko lekk kooku mooy ki ñu bëgg a waxtaane muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom mi nga xam ne alquran la jëloon defoon ko léppam moom sëriñ bi kon liggéeyam gi mu liggéey ci alquran moo tax mu dem ba wax ne borom bi subhaanahu wa taala moom loo na ma alquranul karim moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax buñ ci gisee ni mu ci daan firee am prix moo xam ne boo xoolee ci kutubu tafasir yi nga gis firi mu mel noonu lu jafe lay doon ndax ragal yàlla gam am ci nit ki bu ragalee borom bi rek yàlla ci boppam moom moo lay xamal moom moo lay jàngal ndax wattaqullaha wa yuallikumullah wa laqad kaana ash-shaykh al-qadim radiyallahu anhu xaadiman lil kitaabi wa sunna mutamayyizan fi xirsihi ala al-qur'an al-karim xifsan wa tilaawa wa rasman wa jam'an wa takrima wa riayatan li ahlihi wa amalan bi ahkaamihi. Cheikhul Khadim dafa nekkoon koo xam ne dafa nekkoon kuy liggéeyal alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nekkoon ku ràññeeku lool ci xër gi mu xëroon ci alquranu karim bëgg ko waaye wattu goo xam ne wattu wu yéeme la ak di ko jàng ak mbind ak teral gi mu daan teral alquran karim ak sàmm gi mu sàmmoon ñi nga xam ne ñooy alquran yi ku masaana mokk alquran sëriñ bi dana la warmaal dana la teg foo xam ne li nga am ku ko amul du la teg fu mel noonu moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo tax mu wax ci mbindam mën a qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi sa siddiq mu ne sama trésor sama banque sama lépp mooy alquranul karim waaye mooy sama géer dama mel ne man maay géwal ba alquranul karim di sama géer waaye sama tedd nga mooy téere yàlla bi alquran ci la amee fa sunu borom ba ma nekk koo xam ne dëgg laa kon la man Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo tax nee na awma lu may denc lu dul alquran karim tedd nga bu mu ko dee wuti ci alquran rek laa koy làmbee waaye wutuma ko feneen ba sunu borom
dafal ma ci ba ma nekk dëggalaa kon fa moom ngir loolu lépp ci barkeb alquranul karim la ma ko sunu borom mayee. xam ngeen ne li wax ne malakanil quranu tamlikal yadum googu ne sunu borom moom loo na ko alquran mosuñoo gis ci histoire ku ñu jël alquran sol ko ci ñetti fan. loolu histoire boobu loolu ci sëriñ bu mag bi rek lañ ko gisee koo xam ne sëriñ bi jox na ko alquran ci ñetti fan nga xam ne day téye bopp bi rek mu commencé baqara tari ba am ñaar fukki isib bu ëllëgee mu waxaat ko mu tariwaat ba am ñeent fukk ba ëllëgee mu waxaat ko ba am juróom-benn fukki isib kooku may googu ne suñ borom moom la na ko alxuraan loolu lu yàlla ne suñ borom moo ko moom loo moo tax mu wax ne qabatu rabbi war rasula wal kitaab mustaghniyan anil xisaabi bi thawaab mu ne man de denc naa yàlla denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc alquranu karim moom nag lii doyloo na ma ëllëg wala si ñu may xisaab ci dara te ñett yooyu mu denc rek moo fi nekk mooy yàlla la denc mooy lu ko yàlla digal mu def lu ko yàlla teree mu ba waaye yàlla mooy ne na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi na téppoo naa yonent bi waaye li ñu mën a tegu ba mën a topp ñaar ñooñu may alquranu karim bu ñu nee yonent bi rek sunna mooy duggaale ndax la muy jëf yëpp sunna lañ koy tuddee kon moo tax mu ne qabaatu rabbi war rasula wal kitaab mustaghniyan anil xisaabi bi thawaab nga xam ne ñett yooyu la sëriñ bi topp teeku ngëpp ko mooy ñett yi nga xam ne doy na ko walis moom ñu koy xisaab ëllëg te mooy ñett yi nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon tànkam mi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu tegee tànkam ci alquranu karim wax na ne bi xidmati alqurani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabil mawruus nee na man da sama mbir lépp mooy liggéeyal alquranul karim ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xaalis ak wurus ak matière loolu lépp aw ma ci soxla jubluwuma ko man Cheikhul Khadim radiyallahu anhu samay soxla ak samay bëgg-bëgg mooy liggéeyal alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du ab dajale xaalis du dajale wurus du dajale leneen nga xam ne tey boo xoolee bërëb bi mu nekkoon mooy lépp danaan jël jàngalekat alquran yi daa leen ber di leen jàngaloo ay kaamil di sanc ay daara ba tey jii boo xoolee tey dëkkam bee di Touba muy dëkk bu sell boobu kër goo dugg ci amul ku fa mokk alxuraan néew na lool nga xam ne loolu la ko sunu borom fayee ay ndaw yoo xam ne ak i daara ya fa nekk ci daara kenn xamul nu mu toll ci ab lim nga xam ne loolu sunu borom moo ko fay xolam ci bëgg gi mu bëggoon alxuraan ba tey moo tax noonu la ko diggalee murid yëpp ngir fonk gi mu fonk alxuraan wax na ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qadrozim nee na bépp murid boo xam ne aju nga ci man na nga saxoo di jàng alquranul karim adim tilawatan li dal kitaab walaw salaatata min ahsaab donte sax nit ki saa yu xëyee mu jël ñetti xisib jàng ko baax na bu fekkee koo xam ne tamit jàngut saa yu xëyee boo yoreem jàpp sax xool kaamil bi doy na sëkk kon ndax wax na ne fa man araada qurba min mawla fal yaqra il quranu la yansa ku bëgg a jege yàlla da ngay jàng alquranu karim ca bañ ko ba wa man yurid rida rahman fal yusbitan tadabbur quran ku bëgg ngërëmal yàlla tamit na ngay setantal alquranul karim kon loolu mooy sëriñ bi bëgg gi mu bëggoon alquran ba diggaloon ko taalibe yëpp ngir ñu mën a càpp alquranu karim ba tey wax na ne fa man lam yakun dahran bihi daata masukin faqad qaadahu iblisu man lam yasal xibba nee na képp koo xam ne càpp ci alquranu karim baye boo nga xam ne ki lay womat mooy iblis ca iblis moom du dañ mukk fu mu mën di demit fu mu mën di jublu ci ak sooy la nekk mooy la mu jublu lépp du ci am dara kon alxuraan ku ci jàpp rek ki lay womat mooy iblis kon lii moo mat a càpp lii moo mat a téye ndax mooy li sëriñ bi téewoon ci la nekkoon ba pare jub ci daan ci jubale taaliba yëpp mooy alquran karim ba moo tax mu wax ne man qara alqurana min azan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran suñ borom dana la dimbali ba ak lor yooyu yëpp dana la ci musal waaye
foo toll sa xol tamit day dal itma anu xal bi ngay am sa xol fu mu toll day dal waaye sa xol du am rëngi-rëngi mukk mooy ki nga xam ne mooy jàng alquranu karim wax ne tamit li qaari il qurani xifsul baaqi wa ismatul baaqi maa al itlaaqi nee na kii jàng alquran suñ borom moo koy wat moo koy sàmm ba pare moo koy musal ba pare boyal ko kon kuy jàng alquran ke lay wat mooy yàlla am na fu mu ne rabiha man yacbudu bil qurani munzilahu ribhan bila xusraani kii da tonewu mooy bénéfice na ñu ne ko kan mooy ki nga xam ne mi ngi jàng alquranu karim man yaabudu bil quran mooy kuy jàngal alquran ak di ko jàng kooku de wàcc waaye mooy bénéfice boo xam ne du dakk mukk te du mas a am loo xam ne ak perte nga la kon du mas a am loo xam ne ak perte la moom mi nga xam ne mooy jàng alquran waaye rabiha abdu yaqra'u alqurana walil jinaani laa yura sam'ana kii de tonewu na bénéfice na mooy ki nga xam ne mi ngi jàng alquran ca su demee ba dugg àjjanaat du gis dara loo xam ne aw mar la wala lu koy tiital wala lu koy jàqal ajurul la si yellu kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu mu ne ki nga xam ne mi ngi jàng alquranul karim yool bi ke suñ borom di fay fu mu toll day gën a yëkkatiku rek waaye darajaam fu mu toll àdduna ak alaxira darajaam aw turam ak siiwam fu mu toll ñëpp danañ ko xam kon loolu mooy alquranul karim mu nekk loo xam ne des na nekk ay tomb yu bëree bëri ndax bu ñu nee Sëñ Tuubaa alxuraan rek du ci xaj waaye nag dañ koy def lu yem loo xam ne dana mën a nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon incha allahu taala kon nañ jëm fii asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu